nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou ñu fas yéene ànd ak Serigne Maguette Diakhaté nga xam ne moom kenn la ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak Serigne Saliou xam lool ki nga xam ne jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ana yan kàddu yu témoin nga yëkkati ci jëmm ju tedd ji di Serigne Cheikh Saliou. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax nga laaj ma ci koo xam ni wax ci moom yombut waaye wax ci moom defewut ab jullit la aqal di murid saalix di ab liggéeykat di jaamukatu yàlla di liggéeykat di yarkat jaxasoo moom juróom benn fukki at yi tegal la yoo xam ni ba fi waajuram bii ne dañoo ànd nekk ak waajuram waaye tàgguwuñu moom muy nit ku baax nit di jaamukatu yàlla di yarkat di ab liggéeykat tey ku jàpp njàmbur wax jëpp mënta génne ci kooku ñu seede ni ba fi ñëwee ba nga ni liggéeyal diine la fi nekke ak liggéeyal waajuram bu baax fii ci Njoowaan gi fii tabaski gi sëñ Saliou mujjee fekke biñ ci fekk sëñ bi tabaski bi ñu ko gis bëriwut waaye bi ci tabaski bi daa génn toog fii sëñ Cheikh Saliou ñëw fi ànd ak ay nit ni ko Abdoulaye bu mu daa àndal fi ñëw sëñ bi ne leen maa ngi leen di sant maa ngi sant yàlla bu baax di sant sëñ Touba di leen sant ci liggéey bi ma àndoon ak yéen di ko liggéeyal sëñ Touba waaye ni nga xam ne Cheikh Mbacke mii ku ma gërëm la maa ngi leen di sant ci ànd ngeen ci ànd ak Cheikh Mbacke mii li nga xam ne Cheikh Mbacke mii ku ma gërëm la bari na ci kër gi ñoo xam ne kenn lañu ngi dégg kàddu sëñ bi ndax bis boobu ba mu dellu si la faatu kon moom liñ mën a wax ci moom boo ci doon wax ba suba nga ci wax ba ginnaaw suba it doo génn di jullit akkan di am murid saadix di ab jaamukatu yàlla di ab liggéeykat di ab yarkat di ko jàpp njàmbaram kon nag ñu itam ñu leen di sant bu baax di leen ko siyaare di ko siyaare donga yëpp njabootam gi nga xamante ni ba ñu noppee gi sëñ Saliou dañoo ànd ak moom mu téye leen di leen sëñ bi téye woon ba ñu noppee ñuy ñaanal ñi ki fi ne da taxaw taxawaayam yàlla dëggal ko muy Sëriñ Bassirou yàlla may ko wér may ko dëgër jàppale ko njabootam gi nga xamante ne tey jii sëñ Xaadim moo leen jiite moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla loolu ko ak wér ñu bari am ci moom yaakaar ndax kenn mësu koo ci fekk loo xamante ni da nga lii nuñ ki nekkee foo ko fekkee fu mu war a ne la lu muy defee lu mu war a def la yéen itam ñu leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi lii itam lu am solo la ndax mbir bu xewee ngay dajeeg ñi nga xamante ne xëy na xam nañ ci dara xam lépp moom kenn defu ko waaye nga ci xam dara nga laaj nga dajeeg ñoom ñu jox leen seen kàddu loolu itam lu am solo la ñu leen di gërëm bu baax di leen sant rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara ba tey ñu ngi ci kàddu yi nga xamante ne dañ koy jëlee fii ci kër Serigne Saliou Mbacke gi jàkkaarloog jumaa ji ginnaaw boo xamante ne Serigne Cheikh Saliou Mbacke di yéele naag borom subhanahu wa taala tey jii nag mbokk yi daje fi xam ngeen ni kii ñu jàkkaarloo mooy Serigne Souhaïbou Cissé ku ko xam nag xam ko ak Serigne Saliou Mbacke kon ku ko xamit xam ko ak Serigne Cheikh mu fas yéene yëkkati rek ay kàddu yu seere ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne mooy Serigne Cheikh kon Serigne Souhaïbou ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu ci jëmm ji nga xam ni daal di yàlleeg borom moom muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu Serigne Kosso ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci jëmm ju tedd ju màgg ju baax ji nga xamante ne nii moo ñu dëddu tey nekkan jëmm joo xamante ne nii kenal lislaam la woon kenal yoonu murid la woon waaye mën nañ ne kenal njaboot yëpp la woon nekkan jëmm joo xam ne dafa jeex tàkk ci suñu borom ci jaamu yàlla ci ay cëram jaamu yàlla ci alalam jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ci waxtoom yëpp koo xamante ne nii làq na ngërëm mi mbooleem ay kilifaam rawatina waajuram mu tedd ba ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante ne nii moom la ko waajuram mu tedd ba boolee loon mu doon koo xamante ni tamit lim liggéey ci lislaam jàngal ko ay ndaw def alxuraan ci ñoom def xam-xam ci ñoom xiir leen ci xasida Sëñ Tuubaa yi buñ ko doon lim ay junni la waaye rawut yemutoon ci jàngal leen da cee boole woon di leen dundal da cee boole woon di leen wodd da cee boole woon di leen faj loolu nag yàqalu ko woon dara tamit ci li mu war a xam ne moom la jëf ci wàllu taalibeem mooy képp ku mas a doon kilifaam laxasaayu na ba làq sa ngërëm liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi kenn mënu ko ci bi mu jógee ba naga ni lu mu mas a liggéey rek jox na ko waa kër Sëriñ Tuubaa mu doon koo xamante ni réew mépp a ko ñàkk waaye lislaam yëpp a ko ñàkk waaye taalib bi yëpp a ko ñàkk kon nag ñu ngi koy ziare suñu sëriñ ñun ñëpp
muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Mamadou Bassir Mbacké mi nga xamante tamit moo toog tey toogaay sëriñ Saliou ñaan suñu borom wayfal yan bi ci moom sëriñ Cheikh Mbacké tamit ak njabootam nga xamante ne nii yaroon na leen ci lii muy nangoo muñ ndax xam ne lii na lu dul jaas la waaye nag waajaloon na leen ñoom tamit barkeeb sëriñ Cheikh bi yëpp wàcc ci ñoom di siyaare sëriñ Xaadim ak mboolem ay rakam sëriñ Cheikh nag moom mën nañ na sëriñ Saliou mu dem la rek ndax sëriñ Saliou ba mu demee yan bi diisoon na diis goo xamante ne nii foogutoon nag na dana fi bàyyi ko ko yokk waaye mbooloo mépp seede nañ ne liggéey bi sëriñ Saliou bi yokk na ko ba ñëpp tekki seen bët muy ci daara yi muy ci jumaa yi muy ci donga yi muy dundal mbokk ak lislaam gi ci réew mi muy gën a xiirloo taalibe yi ci sëriñ bi kon nag jëmm ju mel noonu buñ ko ñàkkee yoon wépp a ko ñàkk waaye jullit yëpp a ko ñàkk waaye Sénégal gépp a ko ñàkk mu doon koo xamante ne nii nag naka jekk dafa dann waajuram wu tedd ba jublu ko ba sëriñ Saliou gërëm ko ngërëm loo xamante ne nii ngërëmul kaw la gërëm ko ngërëmul biir loo xamante ne nii ñun ñii ñëpp nekk ci kër gi ñi ma woon ñii ñëpp ñoo yarandoo fii ci kër gi bi seen ma wax ne ndabal sëñ Cheikh Saliou Mbacké du nawet du noor du jamonoy naqari du jamono neex bi set mu ñëw gi sëñ Saliou te ndab loo xamante ne bu ñëwee mbooloo ñoo ci jëfandikoo mën nañ cee garale ay gani gan ba waa kër gi jëfandikoo ci te loolu nag mos a dakk benn yoon te loolu nag moo gën ndaw ci ay jëfam sëñ Saliou tamit gërëm ko ngërëm loo xamante ne nii ca ajuma ji mujjee tabaski ga balaa bis bi laata dellu si la sëñ Saliou woo mbooloo mépp bañ teew mbooloo mu jeex sëñ Cheikh Mbacké Saliou moo ko mas a nettali danaa ma loolu day bokk na ci kóllëre yi ñu boole bëri na waaye bokk na ci kóllëre gi ma la gën a fonke sëñ Saliou dafa toog mbooloo mépp toog ñu julli ajjuma ñu julli ci jumaa ja ba ñëw mbooloo mépp toog keroog man mii la woo ne ana son yu Cissé ma ne ko maa ngi nii mu ne ma kaay nga ñëw dama bëgg lii may jot li mbooloo mi nga leeralal ma ko ba ñëpp dégg ko mu ne damaa bëgg ngeen xamal leen ne sëñ Cheikh Saliou Mbacké mii dee gërëm naa ko ndax mos a mooyoo ak sama ndigal lu ma mos a bëgg defal na ma ko lu ma bëgg ci moom tamit def na ko kon boog nañ ñëpp seere ne bis ni tey gërëm naa ko gërëm loo xamante ne nii damaa bëgg nga seere ko ñëpp dégg ko keroog kër gi yëpp ko déggandoo ca bis ba dellu see la sëñ Saliou dem wuy gis suñu borom kon nag loolu kenn ku nekk xam ne ne yóbbaale na ngërëmal sëriñ bi waaye nag fekk na tamit làq na ngërëm yi kilifaam yëpp waaye tey jii mu dem tamit yóbbaale na ngërëmal maamam Cheikh Al Khadim yóbbaale ngërëmal jullit yëpp yóbbaale ngërëmal taalibe yëpp kon nag dañuy sàkku rek suñu borom liggéey bu rëy bi mu fi bàyyi suñu borom yàlla na ki teg loxo jëmbat loo xamante ni nag moom soobee yàlla suñu borom moom naxul kenn du sànq jëfi kenn suñu borom dana ko fay fa mu jëm waaye dana ko bàyyil tamit ci njaboot gi fii bàyyil ko tamit waa réew mi kon boog ñun ñëpp rek ñu maase di ànd di ko ñaanal tey taasu ci barkeem di ñaan suñu borom xare ko àjjana dolli ay leeram dolli yërmandeem moom day la sëñ Moussa ko waxante yi moo ko dal sëñ Moussa ko dana woon noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroo wut ak civil keroog payoor ba sëñ Cheikh Mbacké nag noobal la woon ci fànn yëpp ndax di doomi sëñ Tuubaa di sëtub Seexul Xadim waaye nag jëf loo xamante ne nii ñaar yooyu sax bu amutoon jëf jooju rek dana fu mu ko teewal dana doy sëkk kon boog ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul